الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit yi yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen dalalaat ci seen chaîne di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ne kenn ci suñuy abonné moo ñu ko sàkku woon au passage may wax ne képp ku am laaj mën nga ko laaj ci commentaire yi wala ci numéro bi nga xamante ne moom la ñuy duggal ci information yi boobaa buñ ko xamee ñu indi la ci tontu buñ ko xamul tamit ñu dem def ci gëstu ba keroog ñu ciy am lu doy mu laajoon ñu benn laaj boo xam ne seetlu nañ ne laaj bi bëri na di répété wu lu bëri surtout ñi nga xamante ni dañuy doog a yittewoo ci mbirum diine loolu da leen di tourmenté lu bëri wala xale boo xamante ni tamit day gëstu ci diineem même sàkkukatu xam-xam koo xamante ni day doog a dugg ci maydaan boobu loolu day nekk benn ishkaaliya ci xelam mu taw am réponse bi laaj bi ni ma ko indee mooy est-ce que nit bu juumee ba njaaloo wala naan sàngara wala def benn ci bàkkaar yi dina dagan ñu ne ndogalab yàlla la loolu mooy laaj bi waaye laaj bi mën na gën a yaatu loolu maanaam est-ce que nit ki mën na def loo xam ni du wut ndogal yàlla ci moom laaj bi dafa xaw a complexé ndax buñ la ko laajee bu la nit ne est-ce que kii bàkkaat bi mu def ni yàllaa ko dogal boo nee waaw kon yàlla bëgg na lu baaxul parce que moom moo ko dogal te tamit nit ki kon kenn waru ko cee mbugal ndax mënu ko woon a ñàkk a def boo nee déedéet tamit mooy que ne am na loo xam ne mu ngi xew ci nguur ak yàlla gi te fekk loolu neexut yàlla dogalu ko kon dafa mel dañ ko cee forcé te yàlla amul dara luy xew ci kawnu bi lu dul na ci ndogalam lay jóge loolu benn masala ci ilmul kalaam mooy ilmu tawxid mooy halil insaan musayyarun am muxayyarun dañuy laaj ñoom est-ce que nit ki dañ kaa tànnloo dafa am liberté ci tànn wala nit ki dañ kaa forcé ci lépp amul dara loo xam ne tànneef la boo demee ci borom ibnu ashir mu ngi wax naan fa muy wax ci awsaaf melo yàlla subhanahu wa taala mu ne qudratun iradatun ilmun xayaa sam'un kalaamun basarun zi waajibaat mu ne yàlla qadir la mooy ko am kàttan la te kàttanam gi amul dayoo iradatun borom namm la te nammam gi tamit iradatun mutlaqa la amul dayoo dañ kaa boyal ilmun boroom xam-xam la xam liy ñëw ak li nar a ñëwi ak li weesu yépp xam na ko xayaatun kuy dund la dund gu amul tàmbali te amul fin sam'un kuy dégg la te du déggee nopp kalaamun kuy wax la te du waxee làmmiñ ndax yàlla nduroowut ak dara basarun kuy xool la te du bët waaye mu ne zi yii nii moom waajib la ci yàlla dafa war ci yàlla mu am ko loolu waxin la waaye yàlla ci matam lii ni faaw mu làmboo ko bu ñu xoolee nag yàlla ci boppam yii nii yëpp solal na ko doomu aadama am na kàttan donte kàttanam dafa am fu mu yem am na namm dana namm def donte am na fu mu yem yii yëpp mu ngi ci doomu aadama mais dafa am fu mu yem am na xam-xam mu ngi dund day dégg day wax day gis waaye bu ci nekk rek dañ kaa tënk yàlla bosam itlaax la ba tey ñu ngi ñëw pour tontu laaj bi yàlla wax ci alquran ne allahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla ne man maa leen sàkk ak li ngeen di jëf kon yàlla nit ñi ak li ñuy jëf yëpp yàllaa ko sàkk loolu mu ngi ci suratu saafaat verset 96 nga ñëw ci xadis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne Seydina Ali moo ko solo mu ngi ci saxiixayni muy Buxaari ak Muslim Seydina Ali ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma minkum min ahadin illa qad kutiba maqaadahu min aljanna wa maqaadahu min annaar mu ne amul kenn ci yéen lu dut ne yàlla bind na fan la war a jëm safara wala aljana saxaaba yi am ci ñoom ne ko yenent bi kon kay jarul jëf comme que ku nekk rek fi nga war a jëf fi nga war a dem yàlla sàkkal na la ko yenent bi ne i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la na ngeen jëf ndax ku nekk ci yéen dañ kaa yombalal liñ ko sàkkee maanaam fi mu jëm dañ ko koy yombalal yii yëpp nag dinañ ñëw
firiwaat ko benn par benn pour ñu mën a gën a dégg incha allah. Yonent bi ba mu waxee loolu dafa jàng aaya bi yàlla di wax ne fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Suratul Layl. yàlla ne képp koo xamante ni joxe nga maanaam yaa ngi financé te ragal nga yàlla te tamit saraxe nga lu baax. saraxe mooy joxe, maanaam joxe nga lu baax, yaa ngi jëflanteeg nit ñi lu baax, yaa ngi jëflanteeg sa yàlla bu sa borom lu baax ak lu rafet. yàlla ne fa sanuyassiruhu lil yusra. fa sanuyassiruhu lil yusra. yàlla ne wa amma man baxila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. mu ne képp na koo xamante ni dangaa nay ci joxe, tamit dangaa doyloo yàlla, ragaloo yàlla, te tamit jëf yu baax yi danga leen weddi, maanaam doo ko def. yàlla ne fa sanuyassiruhu lil usra. dinañ ko yombalal lu jafe, maanaam dinañ ko yombalal ba nga xamante ne addunaam day jafe. kon aaya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ci ginnaaw firi na fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu, waaye dinañ ci gën a ñëw. beneen bi aaya bi yàlla di wax ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. suratu Ra'd verset 11. ak liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'una illa an yasha allah rabbul alamin. suratu Takwir aaya 28. ak fi yàlla di waxee ci suratul Kahf wa qul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. verset 29. aayaat yi ak yeneen yu mel ni ñoom dinañ tontu question yi nga xamante ni moom la ñu bëri di posé wu. awalan lii alquran ne allahu xalaqakum wa ma taamaluun. yàlla moo leen sàkk ak li ngeen di jëf. firiwul ne jëf bi ci boppam ni nga koy jëfee yàlla moo ko sàkk, mais aaya bi li mu bëgg a wax mooy maa leen sàkk ak jëf bi. certes que ne yàlla ba mu sàkkee mindeef bi dafa jël lu ñuy wax iblis boole kaak mindeef yi, maanaam mbon. mbaax mu ngi nii, mbon mu ngi nii. boo demee ci suratul balad yàlla mu ngi wax ne alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn. mu ne wa hadaynaahu najdayn. yàlla dafa ne man maa jox xel doomu aadama, jox ko nag ñaari yoon, jox ko torche bu muy xoolee ba muy mun a distinguer baax ak bon. kon yàlla dafa indi fii nit ñi, yàlla wax na ne la fële ci wattiin wala yaakaar naa tabaaraka lladi biyadihil mulk ba muy wax ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. dama leen fee indi pour examiner leen, pour xool kan ci yéen mooy gën a rafet jëf. kon ça veut dire que échec ak réussir mu ngi fi. réussir mooy yoonu aljana, échec mooy yoonu safara, yàlla nañ ci yàlla musal. waaye yàlla dafa jox doomu aadama yu torche mooy xel pour mu mun a distinguer ñaar yooyu noonu. kon ça ne veut pas dire que jëf bi yàlla moo ko sàkk ni nga koy jëfee, waaye maanaam tey bu ñu waxee sàngara bi liñ ko defaree yàlla moo ko fi indi. possibilité bu nit war a mën a reyee doomu aadama yàlla moo ko sàkk ak genre yooyu noonu, mais jëf bi ça ne veut pas dire que yàlla moo ko forcé doomu aadama bi. beneen bi mooy xadis Seydina Ali bi, mooy li ma wax boobu aaya bi firi na ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne amul kenn ci yéen lu dut ne yàlla sàkk na fan la jëm. loolu ci xam-xamu yàlla la. wax ji ñuy wax nag waxu ahlu zahir la, maanaam ñi nga xamante ni ci texte yi ak ci shariatu rek la ñuy tënku. kanta texte yi dina am ay mbir yoo xam ne mbirum baatin la, dafa am borom, yàlla nañ ci yàlla boole. mu ni amul kenn ci yéen lu dut ne yàlla sàkk na fi mu jëm, soit aljana wala safara. loolu ci xam-xamam la, lu jiitu nit ñi di ñëw fii yàlla xam ne lépp nu muy déroulé, waaye loolu du ne dafa forcer nit ñi pour ñu def ko. moo tax yeneen bi ne bañ ko ne kon kay nañu toog, mu ne leen déedéet, jëf leen ndax ku nekk yàlla dana ko yombalal fi mu jëm. ku nekk yàlla dana ko yombalal, fa kullun muyassarun lima xuliqa la. ndax aaya bi dafa ne képp koo xamante ni yaa ngi jéem a joxe, yaa ngi ragal yàlla, yaa ngi bëgg-bëgglu lu baax, yàlla ne man dinaa la dimbali pour nga baax. kon moom la aaya bi di junju naan inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla nee na man du ma changel kenn sa dund, sa xaal du ma la ko changel, lu dut ne dangaa jug pour changer. boo jugee pour mu baax ma dimbali la nu mu baaxee, boo sàgganee toog yaafus ma indi loo xamante ne da lay gën a tayalloo. kon foofu yàlla jox na doomu aadama bi qudratul ixtiyaar. yàlla li docteur Saïd Ramadan al-Bouti yàlla na ko yàlla yërëm doon wax, mu ne araada allahu li ibadihi an yakunu muxtaarin. mu ne yàlla moom moo namm ci jaamam yi pour ñu nekk ñoo xamante ne dañuy am tànneef, dañuy tànn.
waaye li ñuy tànn nag loolu ñoom la concerné moo tax yàlla wax ci alquran ne liman shaa minkum an yastaqim ku mu neex ci yéen dina jub ku mu neex ci yéen yëpp dina jub yàlla ne wa ma tashaa'una du ngeen bëgg nag illa an yasha allah lu dul ne yàllaa bëgg ngeen bëgg maanaam la fekk nga am pouvoiru bëgg pouvoiru tànn loolu yàlla moo ko namm ci yow kon nammeel bi mu ngi fi kenn du wax ne kon yàlla am na lu fi xew te namm ko ndax ci biir li nga def nammeelu yàlla mu ngi ci ndax moo la jox pouvoir bi mais obligé wu la pour nga def lu bon wala pour nga def lu baax loolu xel mim la jox moom nga koy defee moo tax yàlla wax ne wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur kon machiatu bi mu ngi fi maanaam yàlla jox na doomu aadama bi pour muy am bëgg-bëgg pour muy am tànn pour muy am kàttanu def loolu moom moo lay won li nga xamante ne moom mooy yàlla maandu gi mu maandu yàlla wax na ci alquran ne inna allaha laa yazlimu mithqaala zarra feneen mu ne inna allaha laa yazlimu nnaasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yazlimun yàlla ne man du ma tooñ lu toll ni pepp suuf wala atome yàlla ne du ma tooñ benn doomu aadama yi kay ñoom ñooy tooñ seen bopp foofu tamit jar na taxaw bu yàlla ne ñoom ñooy tooñ seen bopp peut-être ñu ngi dugg ci domaine boo xamante ni domaine boobu concerné wu leen parce que jox naa leen xel jox naa leen wér-gu-yaram jox naa leen kàttan donc ñoom ñoo war a fexe ba jéem a baax léegi pour conclure laaj bi mooy que ne ki nga xamante ni tey dem na yàlla may na ko alalam mu dem jël alal ji jëndee ko sàngara naan kooku am na li gars yi di wax naan qudratul ixtiyaar moom moo tànn loolu dem naan waaye ci biir tànn boobu mu tànn ndogalu yàlla mu ngi ci mooy que ne yàlla moo ko may possibilité mu tànn waaye yàlla def loowu ko bàkkaat bi donc la réponse est simple que ne nit ki lépp lu mu def muy lu baax muy lu bon shariatan moom la concerné mais ndogal bi ci nekk mooy yàlla moom moo sàkk doomu aadama may ko pouvoiru choisir loolu mala amu ko mala tey bu gisee lu mu bëgg mënu cee téye boppam il faut mu dem ci mala bu gisee li mu bëgg il faut mu dem ci rek mais doomu aadama am na pouvoiru téye boppam ci ay bànneexam doomu aadama am na pouvoiru téye loxoom ci lu moomul doomu aadama am na pouvoiru xàmmee ne kii mooy sama soxna kii du sama soxna loolu mooy nammeel bi yàlla namm ci maanaam ndogal bi yàlla dogal ci moom mooy mu may ko pouvoir boobu noonu waaye inna allaha laa ya'muru bil fahsha loolu la alquran wax yàlla ne man du ma digal te du ma puus kenn ci bàkkaat donc loolu moom moo doon réponse bi nga xamante ni moom la ñu amoon pour suñu mbokk boobu noonu di wax ne seeni gis-gis yëpp bëgg nañ ko képp ci yéen koo xamante ni am na commentaire wala taaliq wala vision boo xamante ni wala dégg boo xam ne ñun amuñ ko mën nañu ko defal ci commentaire bi wa illa mën na ko def ci numéro bi nga xamante ni moom la ñuy wàcce ci suuf ci suñu information in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh